dikkati na fi mu ne tension gi ci réew mi gouvernement gi koy dégg tribune yéen kay nan mante syndicat yi ñoo ko wax ñoo ko joxoñ naan kon gouvernement gu Sénégal tension ña ngi koy artu de fukki fan gannaaw bi ñu xaatimee pacte de stabilité sociale ba ñoom syndicat yi nag ña nga naan gouvernement gi moytul ndax sels nag daal dinay dem aligné wu roñ-roñi nag dem ca ligne de front ba liste ay revendication yi sakkan lool war a mën a tax nag ñu ubbiwaat ay négociation ñoom syndicat yi nag booloo ci seenu biir defu pacte fas yéene jaamaarloo ak pacte ba nga xam ne président Diomaye ak Ousmane Sonko xaatim nan ko ak yeneeni central booba Walf Quotidien naan man tension ma ne tension malade yu cancer yi day fi mu ne ñu ngi ci njàqare ci réew mi am na ci garab yoo xam ni moom la ñuy fajoo fi mu ne daal wàññiku na ci réew mi ba mar day taali Vox Populi naan man fi mu ne téeméer boo jël ñeent yu tombal ñaar daal dinay wàññiku ci ay entreprise yoo xam ne dees na ko daan sos ci réewum Sénégal ci 2024 bi création d'entreprise wàññiku na ci réew mi exportation yi wàññiku ci réew mi liñ daan jëlee ci réew mi du yóbbu bitim réew soo ko xaymaa ci weeru mars bi wàññeeku na ci téeméer boo jël fanweer yu tombal ñeent waaye la nga xam ne nag mooy jéggaani jëli bitim réew andi fii yokku na ci téeméer boo jël juróom benn yu tombal ñaar turbine naan maan boobule douane def nay jéego juróom ñaari milliards yu toftal juróom ñetti téeméer juróom fukk ak benn ci ay millions moom la laal nag ci ay billets noirs yoo xam ne dañ ko bëggoon doxantoo ci réew mi c'est si koo xam ne mani la bu ko gën a rëy mësta am ci réewum Sénégal guddik benn fan jàpp ñaari fan ci weeru mai moom la brigade mobile bu douane bu Pikine bii intercepté lu ni mel fukki millions d'euros yoo xam ne ay juróomi téeméeri euro lañ ko daal di def en billet noir juróom benn milliard juróom benn téeméer ak juróom fukki millions boo ko xaymaa ci CFA la ci benn opération googee génn guddi gi unité bi moom it daal di tegu loxo benn million ak xaaj ci dollar lépp di ay billet noir boo ko xaymaa muy juróom ñetti téeméer juróom benn fukk ak juróom ñett ci ay millions booba laa sa nga may xamal ne complication yi am ci ëmb geek accouchement gi lu toll ci juróomi téeméer ci ay soxna bés bu yàlla sàkk dinañ faatu ci li nu mel laas naan man bul dem toogal ma ne ko looy waxati mu naan man juróom ci ay ministre fi mu ne nag ñi ngi yërandi ubbi nañ leen buntu bi fi mu ne nag mën nañ yër daanaka la am te ut cour de justice ndax ñi ngi ci buntu bi taxaw nañ fa temm direct news naan man teema laa wax lay am ut cour de justice léegi ko naan koon ma ñëw ndax Mansour Faye Ndeye Saly Diop Dieng Ismaïla Madior Fall niki noonu Moustapha Diop ak Aïssatou Sophie Gladima dees na ñaabaree ne nagub sarax sacrifié leen niki tey jii seen mise en accusation moom daanaka lewal nañ ko ba nuppi yéene kaay bi naan maan auditionné nañ ko ci fooba moomat ba daal di démonter lépp loo xam ne Tabaski Ngom waxoon na ko setal Moustapha Diop ba mu set wecc daal dinay weddi bépp jokkoor maa jool jokkoor leel ci wàllu koppar direct wala indirect am diggante Moustapha Diop ak Tabaski nee na nag mësta fekkee fu Tabaski Ngom jëlee koppar gii jébbal Moustapha Diop source a naan man tension ndungu siin ma ngay xeeñ de ñaar ci frère waat yu Farba Ngom boo moytul dees na leen tëj muy Ismaïla ak Birane ña nga leen war a inculpé yàggul ndax seen tur la ñu gis ci ay société yoo xam ne dañuy njort ne Farba Ngom moo ko moom gannaaw bi nu yóbboo kaso Demba Ngom moom mi nga xam ne benn yoon turam nekkul ci rapport bu CENTIF bi te waxtu woowu turuk Birane ak Ismaïla ña nga ca kon ndegam Demba mii la ñu yóbbu ndungu siin waxuma laak nag ñaar ñii seen tur ñu mën koo yër procureur nag di leen toppee association de malfaiteurs ngir nag setal xaalis boo xam ne lewul escroquerie ci fonds public ña ngi leen di toppee lu toll ci juróom-ñeent fukk ak benn ci ay milliards ci noonee lañu nañ leen ñaabaree tàbbil kaso fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai bii ca lañ leen di lett mbaa ñu firi leen ci dees leen tàbbal kaso wala dees leen bàyyi ñu dem Walf Quotidien naan man trésor Farba bi gaayaa ngi ciy tànkam piste ko ñaar téeméer juróom fukk ak benn ci ay parcelle ca Yoff ñaar fukk ak juróom-ñeent ci titre foncier ca Almadi gaayaa ngay tupplu daal Farba le point ci naan man coow li moom moo di lan moo tax nag doomu président Macky Sall bii ñëwul wuy si niki démb woolu nan ko ñëwul Amadou Sall nag am nationalité américaine ci laam-laamee ñenn ñi lank ne du wuy si pôle judiciaire financier cib coowal blanchiment boo xam ne téeméer ak ñaar fukk ak juróomi milliards la soxal ak ay woto de luxe yoo xam ne ña ngi ca dossier ba moo de day Karim Meïssa Wade diggante Londres ak Paris fa la ñaabaree bàyyi ko doonte am na nationalité française ñëw wuy si woolu CREI bii Cheikh Yérim Seck xam le ni division des investigations criminelles mi ngi ci tànkuk Amadou Sall octobre 2024 ak tey libération yéene kaay naan man coowal reddition des comptes jeexagul ndax nag détournement ak escroquerie ci deniers publics yi ancien président bu chambre des métiers bu Diourbel ak secrétaire général ba woon jàpp nañ leen Massamba Thiam ak Medoune Diop déféré nañ leen ca parquet ba démb libé naan man enquête ba daal dinay door ci audit yu finance publique yi fi mu ne nag défilé gi fas yéene tàmbali waat ci dik virement goo xam ne ñaari téeméer ñeent fukk ak juróom-ñaar ci milliards lak lu teg def nañ ko ca bis ci benn compte boo xam ne kenn xamul fu mu bàyyeekoo ci sukuk Sogepa ba directrice générale bu bis ba interrogé nañ ko ca waxtu woowu section de recherche fi mu ne nag
ma ngay leeral tong-tong ba nga xam ne ma nga amoon ca biir Microsen lu toll ci téeméer fukk ak ñaar ci transaction yoo xam ne tey na xel identifié nañ ko Léon Mamadou Diouf responsable bu opération ya Ousmane Racine Mangane responsable bu agence bu POE Serigne Koki Diop responsable risque ak recouvrement Ndéla Mbaye caissière ñoom ñëpp yoon teg na leen loxo diggante virement yoo xam ne tey na xel ay compte yoo xam ne baaxul ay commission yoo xam ne jël nañ ko te warul woon ci compte client yi ñoom daal ndekete dañoo nekk ci biir Microsen taxawal fa seen réseau goo xam ne dañu koo structuré dëggu ko ba maar de Italie di détourner nag ay fonds yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ca kër ga tribune yéen kaay naan man ci scandale coup de coude ba Pape Alé Niang ni ki noonu moo di ñang condamné nan leen waxtu woowu Le Soleil yéen kaay xamal ma ni Senelec day lu toll ci juróom benn fukk jàpp juróom ñeen fukk ci ay milliards dina ko ñàkkaatu yàlla sàkk ci fraude bi am ci wàllu courant yéen kaay bi naan maan bul dem ndax président Diomaye day joxe nay directive ci crise yi nga xam ne mi ngi am fi mu ne ci secteur u média bi moom président de la république sàkku ci gouvernement gi ñu daal di wéyal waxtaan yi ak acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci milieu bi daal ngir ànd ak ñoom jàppale professionnels yi nga xam ne ñoo fa nekk ngir nag ñu joyanti presse bi yóbbu ko nag ci foo xam ne daanaka démocratie bu réewum Sénégal dana ca gën a ñoŋ le point naan maan bat day ma ngay xamle ni dana jàppale Sénégal ci vision 2050 bi Sud Quotidien naan maan waxtu tabb jot na conclave ba am na ngir xool nag pape boo xam ne mooy wutu Pape François mi fi bàyyi ko laas naan maan waxtu woowu ngeen jàppit ne nee ñu téeméer boo jël ci wopp yi nga xam ne ñooy ñëw ca dalal jàmm téeméer boo jël ca ña wopp fanweer ya nag ay jafe-jafey der la nu am ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm